وداو سفاي بالذي دار ينزع. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk waa àddina maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaara bu baax a baax. mbokk yi tey ñu leen di dégtal di leen présenté ki nga xamante ne mooy Serigne Ahmadou Sylla di Serigne boo xamante ne day yëngu ci wàllu ñaan waaye di ku ci yàlla may di koo xam ne nag mel na ne xam naa miinuñ ko ci wàllu internet ak publicité wala yu mel noonu waaye muy ku yàlla may ci métier mi di ñaan. mu mel ni xam naa ne sax naam dana ko def ni ko ñëpp di defee mooy di bind di joxe ak yu ni mel waaye mu mel ni ak ñaanam dafa gën a màcc jëm ci li nga xamante ne mooy xalwatu ak riyaabatu. kon boole mbokk yi nga xamante ne ñoo ngi ci réew mi ak yi nekk ci bitim réew fépp fu waaye mën a nekk ak xaajo ju mën a am insha allahu taala bu ci déggoo ki nga xamante ne mooy Serigne Ahmadou Sylla ak aajo ju mën a doon insha allah suñu borom naa ko fajal dana ko ci ñaanal insha allahu taala ba la nga xamante ne mooy aajo mu am ko. aajo yi nag bari nañ nit ku ne moo xam aajo ja mu am. bu dee koo xamante ne day defaru listixaar Serigne Ahmadou Sylla dana def li nga xamante ne mooy listixaar. bu dee nit koo xam ne day ñaanlu moo xam ci wàllu wér-gu-yaramam la wala wàllu liggéeyam wala loo xam ne mu ngi koy lijjanti muy jafe wala yu mel noonu lu mën a doon insha allahu taala bu ci déggee Serigne Ahmadou Sylla bu doonee loo xam ne daa yelloo ñu bind jox ko dees na bind jox ko insha allahu taala. bu dee lu yelloo xalwatu wala riyaadatu dees na ko ci dimbali wax ko sarax yi nga xamante ne moom la laaj. kon képp koo xamante ne moo xam yaa ngi ci réew mi wala yaa ngi ci bitim réew aajo ja nga bëgg ju mën a doon moo xam day kuy lijjanti ay kayit mu jafe wala koo xam ne day jëlee ay conteneur ci réew yi di ko indi fii ci sunu réew mi te ci am ay jafe-jafe wala yu mel noonu wala ci wàllu liggéeyam wala wàllu wér-gu-yaram wala koo xam ne rab da koo faal wala cat ak mboolem gàllankoor yi nga xamante ne mooy gàllankoor doomu aadama yi nit ku ne moo xam day aajo insha allah taala bu ci dégg Serigne Ahmadou Sylla dana ko ci ñaanal. bu dee nit koo xamante ne muy mel ni ku jigee ak ku sori ñoo ci yem ndax day ku yàlla may ci ismullahil ahsam te mooy tur yàlla mooy ñaan ci wàllu kurs ak wàllu xalwatu ak riyaadatu. kon aajo du jiwaay maanaam insha allahu taala bu ci déggoo ki nga xamante ne mooy Serigne Ahmadou Sylla ak aajo ju mën a doon yàlla dana ko fajal insha allahu taala nga xam ne dana ko ci defal ay ñaan. képp koo xamante ne nag soxla na ko mën na koo woo ci numéro bi nga xamante ne moo affiché ci vidéo bi insha allahu taala. kon daal mbokk yi ñu déggee ko noonu fépp fu waay mën a nekk daal ak aajo du mën a am ak aajo du mën a doon insha allahu taala boo ci déggoo Serigne Ahmadou Sylla daana la ci ñaanal te ñaan gi dara du ci génn alquran ak ismullahil ahsam. am na ci xeeti aajo yoo xam ne ku ko am balaa bu ngeen ci jëflante balaa ngaa joxe dara ci ak weexal dalay ñaanal ba la nga bëgg nga am ko ba noppi. mooy lu ci mel ni kuy ñaan ci wàllu ay këyit nekk bitim réew wala ci wàllu conteneur yu am ay jafe-jafe wala yu mel noonu boo ci déggoo Serigne Ahmadou Sylla nam cee jëflante ak yow mooy dalay ñaanal ba nga am ca ndam nga doog a weexal. loolu nag mbokk yi mi mel ni déggee su ko fu bari. kon képp koo xamante ne daal am nga xaajo nga déggoo ceeg Serigne Ahmadou Sylla insha allahu taala la nga xamante ne mooy sa aajo danga la ci ñaanal ba nga am ko ca da nga xamante ne noonu nga ko bëggee insha allahu taala. kon képp ku bëgg a jokkoo ak moom rek nga jaare ko ci numéro yi ñu joxe insha allahu taala. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.